asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaara ñëpp comme ni ma koy waxee à chaque fois rek si suñu émission nu daanu ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk si diaspora bi bàyyiwuñu ñi nga xam ne aussi ñoo nekk si sous région bi banlieue bi ak fépp foo xamante ne rek suñuy soppe ñu nga fa ñu ngi leen di nuyu. donc di ziyaarewaat ñëpp rek tey nag ñu am spécial waajtaayu safar ñu koy defee fii nga xam ne mooy cité avion ku nekk xam na ne ñi ngi ci weeru safar ñëpp di ko màggal fépp foo dem rek nit ñaa ngi waajal safar gi ñi ngi am nañu tàmbali ba noppi waaye fii ñu nekk tey di fi defee émission bi donc ñoom ñi ngi ci waajtaay tey nag ñu ñëw fekk si leen fii waa Jama TV ñëw fi bëgg a xam naka la ñuy waajalee safar bi naka la ñuy lan moo waral safar aussi ñu ñëw waxtaan si ak ñoom donc wéetuma si benn yoon comme ni ma koy defee à chaque fois rek sama journaliste bi Cheikh Tidiane Diouf fu ma nekk moom mu nga fa di jàpp ci émission bi bu baax moom tamit maa ngi koy nuyu di ko ziyaare di ziyaare suñu DG technicien maa ngi koy nuyu di ko ziyaare donc maa ngi nuyu ñëpp donc di leen ziar di jox Cheikh Tidiane balaa may jox invité yi nga xamante ne tey muy jëwriñ yi teew fii pour mën a bokk ci émission bi kenn ku ci nekk ñu jox la kàddu nga wax lan moo waral tey wa toogaay beeg waajtaay bi ak lan moo indi safar ñu jox Cheikh Tidiane mu nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammadin wasalim di nuyu ñi ma fi fekk ñoom ñëpp waaw. bu ñu xoolee ci moom ni mu leen tuddee ne ay jëwrin rek kon vraiment day bokk ci jotaay yi nga xamante ne daal booy dem jarul ngay tàggu sa waajur fooy dem kër sëñ Touba jarut a tàggu parce que ñëpp xam nañ ne yiw nga fay fekk te man lu tax jotaay yi neex ma gars yi biñ booloo ne dañuy ut solution pour Sénégal ñu oo waa ji mu toog ñu ne ko solution pour Sénégal la mu ne ma solution pour le Sénégal est xadimique maanaam gars yi waaru dañ doon xalaat ay mathématiques la leen di indi mu ne leen sëñ Touba mooy solution bi pour Sénégal kon ba tax na daal yàlla nañ ko démarrer ci bismillahi rahmaani rahim maanaam jeexalee ko ci alhamdulilah sama wax nag warta bëri parce que ku taseex sa sëriñ war a mën a noppi nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam yaay booy maa ngi lay ziar yow mi ñu dalal bu baax a baax. moom nee naa ñàkk laa jox kàddu wóorul donc moo tax it saa fu ñu mën a nekk rek il faut que ñu bàyyi la nga joxe sa participation ndax xel mi rafet na macha allah te li ngay wax ci temps nga koy teg donc dañuy tàmbale rek comme thème bi ni ñu ko waxee rek mooy waajtaayu safar mooy 18 safar bi ci lañ nekk nii donc kon dañuy jox kenn ci ñoom muy Mbaye Seck ñoo koy jox moom mu nuyoo donc wax li nga xamante ne tey mooy waajtaayu safar gi naka lay demee. bisimilah auzu billahi mina seytaani rajim bisimilah rahmaani rahim barke borom Tuuba mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ku ne ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te ma ànd ak wér lool ak sëñ Modou Mbenda suñu borom yàggal leen fi ñun taalibe di ànd nañ fi yàgg lool te ànd ak wér waaw ñun dañoo amoon yéeney def safar muy cité avion gi yëpp ñëpp di ko defandoo loolu moo waral sabab bi yéene woon nañ itam maanaam fu ne ñu dem fa rek ngeen jëlal ñu ko waaye nag dañu door a tàmbali niñ ko door a tàmbalee moo waral nga sa mbaax ak sa yaatu nga ne da ngay ñëw def ak ñun benn émission bi nag lenn da waralu ko lu may ñun dañoo bëgg ñun ñëpp ñu nekk benn ànd gi nekk benn nag suñu borom moo ko jëkk santaane ndax moo ne waxta si moom bi abdullahi jamian da ngeen ànd nekk benn te bu leen tàqaloo wala te faraxu bu leen tàqaloo kon lii moo waral safar gi daaw defar nañ ko def ko benn safar cité avion gi yëpp waaye bañ ko defee ren ñu am yéene yaatal ko ba ñëpp defandoo ko moo waral jotaay bi kon maa ngi wàcc foofu sama kàddu ji jégalu bu baax a baax. mën naa xam ndax lan moo indi safar digle la santaane sëñ bi la wala weer wi la ñuy màggal wala comme niñ koy waxee rek ñi xamul dëgg la ne waajtaayu màggal lañ koy def mais comme weer wi yëpp nee nañ weeru safar la
baaxoo na tey ñi nga xamante ne xamuñu lan mooy lan dañuy dégg safar pour ñu xam. maanaam suñ borom moo digle sant ndax mu ne layin asakatum la si daan na ku ma layin kafatum ina asabi la sadid kon su Sëriñ Tuubaa dafa liggéey li woon boromam bi mu liggéeylee boromam ba ñëw mu ne nañ ma santale suñu borom moo waral bisub sant bi moo waral ñëpp di ko def moom moo ci joxe ndigal ba pare ñu di ko jëfe depuis booba nekk sëñ bi ba mu koy door a tàmbali dañ ko woote woon kër gu nekk rek fa nekk fu waaye mën a dëkk rek def ko fa sëriñ Fadilu rabiyallahu taala anhu moo woote ne nañ ko def si Touba loolu moo waral sababu màggal su màggal jotee murid yëpp ànd dem Touba dem màggali ji ko foofa. ñu jox sëñ Xaadim moom mi nga xam ne moom it ci jëwriñ yi la bokk te mu ngi fii nga xam ne mooy cité avion donc ñoom ñëpp ñu booloo jëwriñ yëpp booloo nekk benn bañ a xaajaloo defandoo safar benn bés muy dimanche donc kon loolu initiative bu rafet la te wax dëgg yàlla xalaat bi ñu indi ci loolu it rafet na ñu jox ko mu sànni ci ay kàddu sëñ Xaadim. soxna si ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi rafet na lool waaw ñun de ay jaam rek lañ doon taalibe Serigne Touba may dellu di nuyu suñu jëriñ ñu toog fi yëpp xëy na jaar tur sax day xaw a mais ñu ngi leen nuyu ñëpp seen taxawaay rafet na te lii mooy mboq du bokk ndey ak baay waaye bokk Serigne Touba dëgg-dëgg mooy bokk parce que ñun ay murid lañu ay taalibe lañu te lu ñu am Serigne Touba ko moom donc nag dañoo jug ci bés bi ànd ceeg suñu mbokku taalibe yi ne dañu fas yéene sant safar gi sant rek la ndaxte lu ñu am dañ ko war a delloo Serigne Touba lu fi nekk Serigne Touba ñu ko jox waaw lu fi nekk dañ ko war a delloo Serigne Touba te fas yéene dugg ci mbir mi bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillahi rabbil am ci ndam ba pare uti Touba waaw léegi nag bés bi du dara loolu dañuy jaayante suñu njural jënd ko taalibe parce que fii lu fay am rek taalibe la ko jox donc nag ñu ngi ci bés bi fas yéene dem dimanche def safar bu yaatu xëy suba wàcce kaamil jàng xasaayit ñuy durus bu ngoonee ñu defaat kuréel xasaayit bu ngoonee ñu def sikar sant Baay Faal waaw berne yi nag wax dëgg yàlla bari na jënd nañu ay nag jënd nañu ay xar jënd nañu ay ginaar lenn waral ko ñu santale Serigne Touba yàlla boromam bi loolu rek fi nekk waaw lu ñu am rek dinañ ko ci def denc ñu dara lu ñu am Serigne Touba ko moom waaw may sant nag bu baax a baax di gërëm soxna si. loolu moom ñi sant Diouf dinañ ci sawar comme nag yaa ngi feek béy ak yooyu defe naa ñi sant Diouf sawar nañ ci teew fi lool ak ñi sant Faye waaw ba tax na macha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu def ko niñ ko daan defee rek ñu bàyyi nag kenn koo xamante ne sax defe naa moom la ñu waroon a jox sax mu tàmbali muy jëwriñ Kuli Mbay donc jëwriñ Kuli Mbay ñu ngi lay jox kàddu gi nga joxe sa xalaat tamit ci li nga xamante ne mooy waajtaayu safar bi ak lu indi seen préparation yeeg yëpp. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. gannaaw bi ñu santee yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér a wér soxna si maa ngi lay siyaar bu baax di siyaar ñi nga àndal ak ñi may bokkal jotaay bi ñëpp ñuy suñuy mbokki taalibe ñu bokk benn pas-pas bokk benn itte li nga laaj dinañ ci sawar a tontu. muy màggal gi ak la moo sabab safar ndigalu Serigne Touba la ndax Serigne bi moo wax ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu teewatee na ngeen ma ci sant la yàlla cant gi mu ne bu leen ci xeeb ginaar bu leen ci naw gileem bés bi dikkitee na mel ni it mooy bésu fet ku mel ni korité wala tabaski kon safar ak cant la waaye mën nañ ko wax ne fet la. fukki fan ak juróom-ñett nag ci weer wi la sëriñ bi joxe ndigal waaye boo gisee tey sëriñ Tuubaa dafa xam ne aw ma tànki ginnaaw moom teyam ju ne dee gàccal démbam looloo sabab bu njëkk bisu màggal gi képp lañ ko doon def bu màggal gi weesoo ku nekk dellu fa nga jugoon waaye tey ku ne xam na ne ab soo boo ko dëkkoon ci robinet di ko root bu feesee day tuuru
maanaam ñàkk am tànki ginnaaw ak yokkute gi moo dem ba tax na bu màggal weer gi bu feeñee rek murit yëpp tàmbalee sant jëm ci nag bisu ndigal ga muy fukki fan ak juróom-ñett sant nag ni ko Mbay waxee sànq rek alxuraan moo wax ne laa shakartum laa zidannakum te sant dëgg sant Sëriñ Tubaa ko jàngale ndax ñi ko jiitu woon ñëpp ci maam Aadama mu njëkk ba suñ jommi tey ci alhamdulillahi rek lan yemoon alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla waaye dëgg cant dañ koy jëf Sëriñ Tubaa nu jàngal li nuy sante ndax moom moo ne ak cant rendi bernde amul xàjj amul seen bég tey bégale loolu la sëriñ bi woote te sant sunu borom wax ci alxuraan moom moo ko digale te sant ñii duñ ko def ku gorewul du sant ku siis du sant ku nay du sant ku rëy du sant kon dëgg sant ñëpp la war képp ku sax ruu rek war ngaa sant waaye ndokk ñuy wax jërëjëfe Sëriñ Tubaa moom mi nu dimbali ba nu sant ndax bu duggoon ak sëriñ bi kon fu ñuy xamee ak cant kon fu ñuy santee fi ñu doon yem fenn képp la muy war na noo sant alhamdu lillahi rabbil alamin alhamdu ak cant lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin a borom jaam ñi foofu rek lañ doon yem te kon kenn du ko jëf waaye Sëriñ Tuubaa ñu dimbali ba nu jëfee ak cant kon ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax moom bi mu nu dimbalee ba nu jëfee ak cant ñu ngi yemale foofu kàddu gi ndax kon ko kenn ku ci nekk da cee war a barkeelu nu jox leen kenn ku ci nekk yee fësal ci yéeneem waaye ñuy rafetlu initiative bi nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi nekk ci avion yëpp nasu ci ak buum ni ko Mbay waxee sànq na alxuraan moo xam ne waxtasimu bi abdillahi jamii'an wa laa tafarraqu ñun nag ñu jéem a bëgg ànd rek ñun ñëpp bu dimanche ñun ñëpp nu safarandoo daanaka koñ boo tourné rek comme ni ko Xaadim waxee gis xari ginaar yi nag yi maanaam lépp rek ngir wàccaayu màggal gi kon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm barki Sëñ Tuubaa xasida ñun ñëpp fekke ko ci jàmm kenn bañ a tawat kenn bañ a am benn gàllankoor ñu dem ci màggal gi ci jàmm dellu siwaat ci jàmm barki Sëñ Tuubaa xasida yi jërë ngeen jëf. te képp ku la déglu rek dina gën a comprendre sax naka la mooy waajtaayu safar bi nga xam ne moo tax ñuy waajal pour dem ci màggal gi. donc nag damay def parité laay def nag te góor ñu bari nanguwuñu ko ndax dañ ne benn góor benn jigéen mais comme yéen ay kilifa yi il faut que ñu cëral leen wane nañ ne cëral nañ leen nag léegi nañu bàyyi nag suñu mbokk jigéen yi ñoom it ñu sànni ci ay kàddu ku mel ni Yacine soxna Yacine nga xam ne moom bi ñu ñëwee moo ñu dalal fii di soxna su baax macha allah lii ku yaatu rek moo ko mën donc soxna Yacine ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal te di la wax ni am nga sa mbokk jigéen yoo xam ne aussi ñi ngi ci waajtaay gi moom it pour préparer safar gi jaadu na nga joxe say kàddu. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall xam naa ne ñun waruñu si woon wax sax ndax suñu jëwri nii wax nañ lépp mais comme ndigal la dañ siy sànni suñ tuuti kàddu rek safar gi ñu ngi oo suñu mbokku jullit yëpp di oo suñu mbokku chrétien yi ndax comme daaw safaru daaw bi fii doo xàmmee kan mooy jullit kan mooy chrétien waxatuma laa benn tarixa boo xoolee ñun suñu koñ bi fii tiijaan yi ñoo fi ëpp macha allah ba si kër gi ngeen ñëw nii kër tiijaan la maa ngi nuyuwaale sama goro au passage di ko remercier di ko sant bu baax ndax mënoon na wax ne du ma murit doo leen ko fi defee mais ñu ngi koy sant bu baax ndax ku santul nit doo sant yàlla ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan wér gu yaram ñuy oote waat waa Wakaam yëpp ngeen baal ma ne mënuma wax ñu ngi oo waa Wakaam yëpp suñu mbokku jigéen yëpp mbokku cité avion jigéen ñëpp soxna yëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw ñu safarandoo comme bii passé safar gi nag liñ naan Serigne Touba amul tànku ginnaaw tànku kanam la am li koy firndeel mooy daaw Jamaa TV ci jour bi la ñëwoon mais ren ñu ngi sant yàlla bu baax ndax ñu ngi nii di def avant première te incha allahu rabbi ci jour bi aussi ñaan nañ yàlla ñu yendoowaat ak yéen incha allahu rabbi. ak yéen ñoo far daaw Jamaa TV ñëwoon na ci bésu safar bi donc tey gis nga ñëw nañ defal leen émission ba pare te safar gi ñëwagul kon yokkute la rek te ñuy ñaan yàlla à chaque fois rek muy gën a yokku ba comme ni ngeen ko bëggee rek
bu ngeen koy def fépp foo xamante ne rek ci cité avion yéen a ngi koy dégg muy riir ba ñëpp xam ne rek day mel ni yéen a nga Touba donc yàlla li mu bëgg mooy xol yu ànd comme niñ ko waxee ànd booloo xàcceendoo dóorandoo ndax defe naa ku ci nekk ñoo bokk fañ jëm te ñoo bokk lu ñuy wut kon booloo bi dafay doole la daal ci lépp nag lu ñuy mën a def donc damay joxaat Cheikh Tidiane comme ni mu déggee nit ñi waxee rek ak waajtaay wi mu gën a sànni kàddoom ci li nga xam ne dégg nga tey jii ñu wax ko ci bésu waajtaayu safar gi ndax ki war a dem màggali te yeggagul rey fi ay nag ay giléem ak xar kon bésu màggal nag lay demee. yàlla nañu yàlla may jàmm daal li tax may jël kàddu nag chaque jour nee nañ borom xam-xam bu waxee boo bëggee nit ñi dégg ko yow mi amul xam-xam teg ci sa baat rek dañ lay natta xool xam-xamam buñ la xeebee ñoom seen xam-xam feeñ yéen laa bëgg li ngeen di wax feeñ parce que xam naa ne li koy fësal mooy su ma waxee bu amee gàkk nit ñi bu ñu xoolee ci li ngeen wax rek naw leen parce que sëñ Touba nee naa du ànd ak cuune mbir mi daa am nu mu demee sama yaay ji nee na koñ bi ay Tidiane a ci ëpp man Cheikh Ahmed Tidiane Diouf laa tudd mais daa am loo xamante ne chaque jour dama ko faral di wax sama turandoo Cheikh Al Maktoum moo ne ñu ne ko nan la Sénégal daal Tidiane murit laay xaadir laayeen mu ne leen boo nekkee Tidiane gëm ko murit nga boo nekkee murit gëm ko Tidiane nga parce que ñun nag ñoo ci des mais mag ñi ñoom xam nañ ci liñ jàpp nee naa sëñ Touba bu ma amoon lu may dindiwaat ci moom baatin la laaj nag pour ñu déglu ma mooy la fee ñu ne sëriñ Touba moom sëriñ dunya la maanaam weesu na maanaam Touba moom c'est-à-dire mun nañ wax ni ku téye àdduna ci ay jëfam la ci ay maanaam ndigalam loolu il faut ñu bàyyi ci xel xale ba bañ ko laajee ne ko ban weer nga jàpp ci weer yi mu ne màggal Touba ñu ne ko juum nga màggal Touba yëfu sëñ Touba la du weer kon nag dañ siy jàngee ne ñun barkeelu lañ ci mën mais sëñ Touba la muy tracé na ko ba pare comme ni ngeen ko ñaanee daal yàlla na sam papa mooy wax ne képp ku am xel xam ne dëwën bu ne mooy dàq maanaam daaw jéeg kon ni ren yàlla na ko dëwën dàq incha allahu rabbi ci barke sallallahu ala muhammad kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. di mooy wane li soxna Yaasin doon wax rek comme ni mu ko waxee rek Tijaan ak murit ñëpp benn lañ ku ci nekk si ñun ay jullit lañ ñoo bokk gëm yonent bi ñoo bokk ndax tey bu Tuubaa ayee Tijaan yi dañuy ñëw bu Tiwaawan ayee da ngay gis ñoom it dañuy ñëw kon defe naa la amuñu xàjj ak seen benn lañu rek donc ñu jox Thiathis di kenn ci jëwriñ yi nga xamante ne moom tamit moo fi teewal ñi nga xam ne mooy ci cité avion parce que côté bu nekk am na fu jëwriñ jóge tey ñëw teew fi donc Thiathis ñi ngi lay jox micro bi liñ fi wax yëpp ci safar gi ak waajtaay beeg préparation yëpp nga joxe ci say kàddu. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi fi ne jëwriñ yi ñoom Kulli Mbaye ak ñoom sëñ Mbaye ak ñëpp ñu ngi leen di ziar soxna si ñu ngi lay ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay waaw comme ni ko jëwriñ yi waxee rek daanaka ñun amatul lu ñuy wax waaw ndax bu ñuy wax rek benn wax bi la ñuy wax mooy sant sëñ Tuubaa weer bi moom bu xasee ba teru rek loolu sëñ bi moo ko waxal boppam moo ko bëggal boppam ba ku ci na muy laaye nag xaad rek ñëpp a ci yem nan ko sant kon dañuy sant sëñ Tuubaa waaw suñu buntu nag ci sëñ Tuubaa Cheikh Fall la ndax balaa ngay jot sëñ Tuubaa moom da ngay ñëw ci buntu bi kër boo ciy dugg da ngay ubbi bu ubbee doog a dugg ci biir buntu bi ngay ubbi doog a dugg ci biir kon Cheikh Fall moom mooy buntu bi waaw kon nag nan ko àndee noonu rek sant sëñ Tuubaa baax ndax lii ci jamono yi sëñ Tuubaa safa kii la woon méttit la woon ay méttit ci moom ay méttit la ci moom kon tey nag la suñu borom fayee ko loolu muy 18 safar kon tey mbégte rek la war a doon waaw kon daal nañ ko santale bu dimanche ñëpp daal nañ ko santale waaw amul Laayeen amul xaadir amul Tijaan amul ñëpp rek a ci yem kon nañ ko sant sëñ Tuubaa waaw kon nag man loolu laa amoon ci lu may wax waaye nag daf ci am ñoo xamante ne moom xëy na nag
danoo yëgul lii dañ koo yëgul waaw ndax am na ñoo xam ne bu dimanche man maay fanaan yi seen cant waaw kon ay piste ba fële ci baraag yi ak yeneen sax xam naa dañ cey jotul waaye lii nag moo gën nag def ko benn sant Sëñ Tuubaa loolu mooy dëgg maanaam mbóot bi daal waaw kon daal ñu ngi siyaare ñëpp waaw di sant ñëpp daal foofu laa yemale samay kàddu waaw. jëwriñ Thiathie li nga indi rafet na macha allah wax ji am na yar am na teggin donc te xalaat bi rafet na ñi nga xam ne ba tey rek comme ni ma ko doon waxee rek ñu jox soxna Ndeye Mbacke moom it mu bokk ci daayira bi teewaay fi comme koo xam ne ci ñi représenté yenn ci jigéen ñi la bokk nga xam ne bu demee au moins secteur ba mu dëkk dana mën a am lu mu yóbbu am lu mu fa wax que ni Jama TV tey ñëw nañ def ci émission bi tourné ko biir cité avion rien que pour def émission bi pour participer ci 18 safar bi soxna Ndeye ñu ngi lay nuyu di la dalal di la jox nga yow it nga joxe ci sa xalaat. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant waa di jéggaluwaat bu baax si kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati njuufa suñu mag ñu ngi lay nuyu bu baax waa di la sant si li ñu defal nii vraiment macha allah amuñu sa fay yàlla na muy am seen fay yàlla na leen yàlla suñu borom fay comme ni ko sama jëwriñ yi toog fii waxee ñoom ñëpp 18 safar muy demu sëriñ bi dem bi mu oote pour ñu santale ko suñu borom ca dem ba la ñu oo ñu santale ko suñu borom ni ko jëwriñ waxee Sëñ Tuubaa amul tànku ginnaaw tànku kanam rek la am moo waral chaque année nga gis léegi bu njëkk benn nga daan gis ñuy wàcc safar bi màggal Tuubaa demoon na ba bu ñu nee suba la màggal la nit ñi di dem léegi dem nañ ba 5 jours ba daanaka une semaine sax nit ñi commencé di dem Tuubaa safar yi premier safar fu nekk ñu di commencé safar ñun ñi suñu kër si ay beñe foog naa lañ ko tàmbalee ba léegi ñuy teg ay nag di ko rey pour safar donc loolu yëpp si sant suñu borom la ñuy santaat aussi jëwriñ Kuli Mbay mi bu baax a baax parce que mën naa ne initiative bi même bu nekkoon ci xelu ñëpp moom moo ko fi teg moo ñu ko wax moo ñu baaxee initiative bi muy initiative bu cité avion yëpp boo ko def di def safarandoo même jour ñu def ko daaw macha allah ren tamit ñëwaat te xam naa ne ren dina gën a taw féexe si niñ ko programmé ñu ngi si oo nag suñu mbokku taalibe yëpp jullit ñëpp di leen si oo suñu mbokku chrétien yi comme ni ko soxna Yaasin waxee ñu ngi si oo ñëpp daal te ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu si bisimilah si jàmm ak salaam ñu tàmbale si bisimilah yeggal si alhamdulilah rabbil alamin. na Ndeye Mbacke li nga si wax rafet na ñàkk leen a jox kàddu wóorul ndax jigéen ñi tamit dañ si am seen wàll te am ci xalaat yu rafet te nga xam ne bés bi bu ñëwee kenn du leen ko yóbbul defe naa lépp lu fay xéewal ñoo koy def lépp lu fay liggéey yu sew sewaan yi ñun ñoo koy def ba tax ne niñ leen boolee ci émission bi sax dafa jaadu rafet na te kàddu yi ñu ngi koy rafetlu sëñ Pape Sarr gàntu woon nañu nag mais il faut que nag ku fi teewal boo nee jëwriñ rek teewal sa gox toog fii tey waruñu laa tëb te amoo loo yóbbul waa gox ba donc ba tax na sëñ Pape ñu ngi lay dalal di la nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la jox micro bi rek nga joxe sa xalaat rek ci 18 safar bi ak waajtaayu safar bi nga xam ne moom ngeen di def dimanche incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfaat Serigne Béthio jërëjëfaat Serigne Béthio soxna na dëgg jëmmi Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér waaw muy mel ni waaw dañuy bëggaat lool ci nii ngeen dikkee suñu biir te génnul sëriñ bi waaw di rafetlu it maanaam initiative bi gaa yi jël waaw jëwriñ kulli sëñ Xaadim waaw soxna Yaasin kullim juum bépp jëwriñ bu fi teew ak képp koo xam ne yaa ngi dëkk cité avion waaw yëfi nag waaw gan laa ci du ma gan li tax ma ne gan laa ci maanaam guléet ñu woo ma waaw daana gis nag di gaa yi di safar foo tourné ñuy gis ñuy safar waaye li tax ma ne gan laa ci guléet ma gis gaa yi ñoom ñëpp
dajee waxtaan ne dañu jàpp bis bépp murit bu nekk cité avion dañu bëgg booloo safar waaw moo tax ma ne gan laa ci ndax ñoom ñoo jël initiative boobu waaw murit laa nekk fi waaw sama xel mayu ma ko ñoom la ko may ñu saabal ko mbokku taalibe yi waaw moo tax ma ne gan laa ci li tax ma ne du ma si gan waaw dama di murit te ñu bokk loo xam te ne mënuñu ko séddoo waaw dañu bokk lu ñu mënta séddoo waaw te ñoom ñu xam ko moo tax juumuñu waaw bàyyiñu kenn ñëpp lañ ko saabal waaw ku ci mel nii sëñ Xaadim mii nga xam ne moom chaque année day safar boppam waaw bii gars yi ñëwee waaw da ko rafetlu waaw da ko rafet lool ba tax na dañuy bégaat lool ci lii ngeen xamante ne moom am ngeen ci yéene waaw sëriñ bi dimbali leen mu sax faaw waaw ndax boo ci déggee ci kàddu yi waaw jëriñ kuli mu ngi koy wax maanaam di expliquer safar gi ni mu tëddee waaye koo ci déglu ab kàddoom da nga ci jàngee ni moom ak cant rek sant sëñ bi rek waaw ak loo mënti wax waaw sant sëriñ bi rek nga jublu gi mooy ak cant waaw barki sëriñ Tuubaa ba tax na daal ñu ngi bëggaat loolu ci nii ngeen xamee ne waaw yéen a ngi koy wane waaw ndax dama koy wax saa su ne sëñ bi moom bëri ga mbartal la teg ci mu dem tegul mu dem kon nañu fexe doon ay uteem ndax sëñ bi li mu doon na ko bu yàgg ñun ñii la bëgg a dimbali waaw barki sëriñ Tuubaa moo tax lii mënta woon ñàkk waaw seen dikk fii waaw mënta woon ñàkk yéen itam ñu leen di sant lool ndax lii daa yombul waaw wane bi ngeen di wane sëñ bi nan dem rek tu yeneen ne amul tànki ginnaaw sëriñ bi tamit maanaam ñàkkul ak pay waaw sëñ bi ñàkkul pay de waaw lu ko waay defal di nga ko gis waaw barki sëriñ Tuubaa ni ko jëriñ kulli mbay waxee teyam gu ne day gàcceel démbam ñun ay tutànk la ñu woon ne fii waaw bu njëkk ba xam sëñ bi wala xam yàlla daa maanaam da ngay dem ba nekk mag nekk paa ñu lay doole xirtal si mbirum yàlla waaye ay xale yu ndaw ay gone yu ndaw ñii nga xam ne jekku àddina waaw ñu bàyyi loolu lépp topp sëñ bi waaw ak cant la waaw du ma guddal nag ndax gars yi wax nañ lépp duñ def leneen lu dul ak sant te di woowaat ñëpp ci bés bi waaw barki sëriñ Tuubaa ngeen daje cee ndimbalu sëriñ bi ak tawféex waaw di sant soxna si nga xam ne yéen a ñu fekk si ak waa Jama TV yëpp di ñaan yéen a xam li ngeen bëgg yàlla na leen ko sëriñ bi defal waaw yàlla na ngeen gën a yokk waaw télévision bi gën a dox waaw lépp lu ab télé di mel rek yàlla ngeen ko romb waaw di bëggaat loolu ci gars yi ci teewaay bi waaw di leen delloowaat kaddu gi te di leen jox seen wàccuwaay di bëggaat loolu ci bés bi waaw di ñaan sëñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sarr yow yow munoo wax en tout cas wax ji am na solo de macha allah donc li nga naroon ñoo xañ moom baaxul yow kay macha allah donc wax ji rafet na teg nga ko ci temps te am na dal wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax waaw di jox soxna Coro rek moom tamit mu sànni ci ay kàddu rek comme niñ ko defee rek soxna Coro waajtaayu safar bi ku ne xam na ne yéen moom am ngeen ci solo lool. bisimilah rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant sëriñ Touba di sant sëriñ Touba di sant Cheikh Ibrahima Fall di leen gërëm di leen sant yéen it te di leen ñaan yàlla ñi fi teew ñëpp sax bu ñu waxee moom jaratul sax ñun ñuy wax waaye nag lépp rek sant sëñ Touba la rek lu wax ji li muy bëri coow li muy réeré rek sant sëñ Touba rek benn baat rek la ñëpp di wax xale bu ndaw boo tasee rek bu ñu nee la xew ñu ne sant sëñ Touba kon nag sëñ Touba mi ñuy sant lépp rek na topp mi ngërëmal sëñ Touba rek luñ ci def rek jël topp mi ngërëmal sëñ Touba di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér di ko ñaanal sëñ Amadou Mbenda Fall ñu sëriñëp sama baay mu yàgg fi lool te wér te sama waajur wala mu liggéeyal Cheikh Ibra fekk ko ci bàmmeelam jërë ngeen jëf. macha allah gàtt na te am na solo ndax comme niñ ko waxee rek li mu wax ni lépp cant la loolu la ñëpp wax te defe naa dañ ne lu ñëpp wax mooy dëgg ba tax na dañuy joxit kenn ci ñoom rek muy mbay ba
moom it mu joxe ci ay kàddoom sëñ Mbaye. awuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Rafal maa ngi leen di sant waa Jama TV di tàmbalee ñaanal leen balaa déwén yàlla na ngeen am groupe de presse si barke weeru safar bi si barke Seydina Mohamed si barke Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba. ginnaaw loolu may wax rek ni safar gars yi wax nañ lépp sant la rek Serigne Touba dafa ne nañ ko santale 18 safar bi di bés biñ koy santale yàlla suñu borom waaye comme ni ngeen ko waxee amul tànku ginnaaw moo tax léegi weer bi bu teroo rek nit ñi tàmbalee sant weeru mbégte la maanaam ñun fii weer bi bi mu teroo mars lañ def à travers cité avion bi yëpp si njiitalu sëñ Kuli Mbay mii jëwrin Kuli Mbay mii wër cité avion bi yëpp di sant Serigne Touba wone ne weer bi teru na loolu moo lay won ne dimension wu Serigne Touba te Serigne Touba moom si boppam moo ni bu dul woon doomu aadama yi benn seconde du ko def si kaw suuf kon ngeen xam ne kooku doomu aadama da ko soxal lool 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 lool. jërëjëf. la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal mam sarafal do dembano faal njaga yaram la ilaha illallah faal njaga yaram mam sarafal do dembano barki mam Cheikh Ibrahima Fall barki mam Moudou Fall men barki Sëñ Dame Soda Fall. kon Serigne Touba bu waxee loolu ñun taalibe yi ñi war a laayante biir ak ñeneen ñi maanaam soo xoolee safar bi fii si cité avion si koñ yi loolu bokk na si li ko waral laayante biir ak ñeneen ñi si des balaa ñoo dem màggali ndax du ku nekk mooy dem màggali kon ñi tàmbalee fii sant Serigne Touba defee ko nim ñi jàngalee sant loolu moo waral dëgg safar bi bu weer bi teroo rek nit ñi commencé di safar kon muy lu am solo si dëkkandoo ndax yonent yàlla Muhammad dafa wax si dëkkandoo di si wax ba ñi defe ni sax dëkkandoo bu nit ku génnee àdduna war na koo mën a doon kon lu am solo la kon su ñu amee lu mel ni Serigne Touba ñi war si laayante biir ak ñëpp rek ñëpp xëcc looloo waral fii nii cité avion bi ak fépp fu mu munti doon ñiy safar donc kàddu gi daal du ma guddal damay sant rek di sant rek waaw ni ko sang bu tedd bi di doon waxee Cheikh Béthio ñu doon ay cantaakun rek waaw doon ay cantaakun fii ba fële ñuy sant rek li may tàggatoo daal mooy di woo jullit yëpp di woo doomu aadama yëpp ci safar gi yi ñuy def dimanche 27 suñu xëyee rek dañ ciy nekk jotaay murit nag tàmbali lañ ci am rek xamuñu kañ lay jeex kon suñu tàmbalee rek dañ ciy nekk rek ba saa yu suñu borom dëgalee mu jeex rek ñu daal di dem dallu ba beneen yoon kon maa ngi woo waa cité avion yëpp maa ngi woo daayira yëpp maa ngi woo suñu mbokk jullit yëpp suñu mbokk dëkkandoo yëpp tout le monde muy catholique di
jullit yëpp daal doomu aadama yëpp yi dëkk waaw sëñ Touba lim yaatal ba pare ñun nekkuñ fii di ko xatal wala di si siis yaatal bu baax la ñuy def yoon nañ si doomu aadama yëpp ñi ñëw ñi sant waaw alhamdulilah maa ngi. waaw comme ni mu ko waxee maanaam yaatal bi yonente bi dafa wax si xadiisul xudsi al muuminu lil muumini kal bunyaani li shuddu baadahu baada maanaam nee na jullit yi dañu war a mel ni ñaari birig yu ñu teglente ni ñu jàppante mais nee na jullit yi noonu la ñu war a mel te ci ngeen di dox nii waaw barki Serigne Touba bàyyiwu leen kenn waaw ay jullit lañ waaw nee na sunu borom julli gi ñuy julli waaw nee na mën na am a nangu waaw kenn julliwul fii ne sax julli nangu na xamoo si dara kenn woorul it yëg ni sa woor sunu borom nangu na ko waaw da ngay rafet njort natt asaka la même chose waaye nag la in shakartum la azidannakum giñ naa ne man ku ma sant ma dolli la kon cant gi nangu na ko balay dollil kon si ak cant googee la ñu jëm muy màggal gi. di wax jërëjëf Serigne Touba bon suñu kàddu ñu mujj mooy dañuy woo ñëpp ñu teewe bis bi dundal ko ni ko yàlla bëggee ni ko yent bëggee ni ko Serigne Touba bëggee maanaam di ci sant suñuy waajur nag bu wér a wér ah di gërëm suñu soxna yi ndax taxawaay bi ñu ci taxaw rafet na lool am ay mbokk taalib yoo xamante ne barkeel nañ ci bés bi ku ci mel ni Papa Doudou Paye ku ci mel ni Pape Sara mi ku ci mel ni Modou Diagne maanaam participé ci bés def nañ ci bés bi teranga yoo xamante ne asmudu no rek lay mel boo fi nekkul na sa doole ñëw te seen doole yegg si na ñu ngi leen sant bu baax di la ci gërëm te ñaan yàlla yóbbuñ ci bis bi ci bismillahi rahmaani rahim yéeg nañ ci alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan yàlla bis ba yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm dañ fekkee ko te taal ko suñu xëyee daal programme bi bu ñu xëyee dinañ wàcce alxuraan bernde yi soxna suñu mbokki jigéen ñi dinañ ci neñ dañ ci seen kem kàttan boo yu jàng xasaayit jotee kuréel yi dinañ toog waa sikrulaa yi dina ñëw def ci seen kem kàttan moom daal ñu ngi ciy woo ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ndax wax dëgg yàlla loo xamante ne ni dalaa jafe nit ñëw yombalal la ko kooku am moo fayam dañ leen di bàyyee ak yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba mu fayal nu leen comme ni ko sëñ Mbaye ba ñaane rek fi ñuy dégg borom rajo yàlla nañ leen fa dégg yàlla na ngeen dem ba raw leen ci barke borom Touba ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp nag soxna yeeg jëwrin yeeg ñëpp ñu ngi leen di sant sama doom bàjjen bi mu nga xam ne la yàlla xam doy na. kàddu yi rafet na ñu jox kenn ci soxna yi rek ñu def ko nii rek léegi moo yegg ñu tàggatoo ndax it waxtu wi dañoo dab suñu sañoon dañuy nekk ak yéen ba ngeen wax lépp lu ngeen bëgg a wax waaye comme te li ciy l'essentiel bi génn na rek. jërëjëfaat Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou waaw ñu ngi santaat rek suñu tàggatoo moom mooy ñu ngi oo ñëpp rek si bés bi waaw di ñaan yàlla yóbbuñu si bisimilahi rahmaani rahim ñu yeggale si alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi si oo ñëpp waa Jamaat TV yéen aussi ñu ngi leen di ñaanal yàlla na suñu borom jëmale leen ca kanam lépp di ngeen di séntu seen télé bi yàlla na suñu borom defal leen ko ci barkay Cheikhul Khadim barkay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di santaat bu baax a baax. fépp fu ñuy dégg télé ci àdduna yàlla na fa seen bopp bi sut ci barke Seydina Mohamed sëñ Touba bi ñu tax a jóg ñëpp lépp na taseeg tawfeex sëñ Touba. yàlla na fu ngeen taxaw rek yàlla leen fa sëñ Touba fekk. alhamdulilah rek dolli sant yàlla bu baax ñu ngi oo ñëpp si safar gi di oo daayira lépp te di leen fàttali ne mbir mi li ñu organisé ni du mbirum daayira mbirum dëkkandoo la comme li ñu wax rek dëkkandoo dafa am importance si moroomu jullitam ñu ngi oo waa daayira yëpp Minanul Baaxil Xadim sama daayira waa Njasam waa Sam Fall ak yeneen daayira yëpp yi ma mënul lim di santaat bu baax di gërëm sama goro encore maa ngi tuub bu baax di jéggalu di sant sëñ Dame Soda suñ buntu si Seero Fall moom sëñ Cheikh Modou Menda Fall comme ni ko gars yi waxee rek nañ ànd daal sant sëñ Tuubaa bu dimanche waaw xam naa ne nag moom sama classe yi moom duñ toog fu ne la ñuy dem barkeelu waaw dimanche incha allah moom wax dëgg fa yàlla moom sant rek lañ war a def ba fajar ndax sëñ Tuubaa ko woote waaw kon nañ ko defee noonu waaw. sànq nag li nga fi yëkkati moom macha allah baat bi yàlla na gën a wér yàlla na nga ko gën a mën macha allah daanaka ñun ñu ngi ci biir safar gi sax nag waaw sëñ jëwriñ dañ lay bàyyi
nga am loo indi ci li nga xamante ne tey mooy waajtaay week lépp comme ni nga ko am na loo ci wax sax mais nga tàggatoo. ñu ngi tuub bu baax ñu ngi tuubal yàlla lu njëkk di tuubal suñuy waajur waaye di tuubal bu baax a baax sëriñ bi ndax sànq danoo tàmbali te ñaanaluñu sëñ Muntaxa mu yàgg ci wér loolu ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàggul loolu te wér te yàgg gi ak wér gi mu ànd kook sëriñ Amdi moom sëñ Modou Menda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak jullit yëpp ak taalibe yëpp barki sëñ Tuubaa di leen ñaanal tamit comme ni ñu koy waxee rek magu taalibe yi nga xamante ni ñoo jiitu ci dëkk bi nga xamante ni lii ñu nekk ñoo ni ci nàmpatal ndax moom soxna Njuufa mi waajuram di Baye Ibrahima Ngom ak Baye Cheikh Ngom ak Baye Malick Guèye Baye Dame Kébé Baye Ismaïla Fall Baye Jibindooy Baye Modou Guèye nga xam ñooy magu taalibe yi nga xamante ni lii ñu nekk ñoo ci nàmpatal ñoo ci suñu ay maam ñun suñu ay maam la ni ci maanaam nga xam ne murit fii ci dëkk bi ñoo ko fi tàmbali Baye Thierno Ndiaye ñoom ñëpp ak waajuru Cheikh Abdou Meng Baye Moussa Meng ñoom ñëpp Baye Mbaye Ndiaye ruxu ñaam bi ñoom ñëpp magu taalibe ku lim da ngay juum waaye daal ñu ngi leen di ñaanal fan nekk ci barsàq yàlla na suñu borom Baye Matar Diop yàlla na suñu borom defal yërmandeem ak ndimbalam maam jéggal leen te xar leen àjjanay firdaw si barki Sëñ Tuubaa xasida yi safar gi nag ni ko ñëpp waxee rek noonee rek la demee sëriñ bi dafa woote nan ko sant la yàlla te damaa wax sànq ci aadama mu njëkk ma ba suñu jombi tey kenn mësu koo woote kenn mësul woote bésu sant yàlla sëriñ Tuubaa la ko yàlla jagleel léegi nag ñun bu nu goree ki tax ñu sant dañ koy sant na alxuraan a wax ku santul nit doo sant yàlla kon ñu leen di sant Serigne Touba ndax léegi-léegi ñu sant Serigne Touba am ku xamul amul koo xamante ne dégg-dégg ba xëy na day jafe ci moom doo xam lu tax da alxuraan a ko wax yàllaa ne ku santul nit doo sant yàlla Serigne Touba nag bi tax ñu sant yàlla bi woote ñu santale ko yàlla ba tax ñun ñëpp ñu sant yàlla ñun ëlbiti ko dañ koy sant loolu bokkul ak cantu aada gi ni santante si suñu biir nga xam nit da lay defal teraanga nga am reconnaissant sant ko loolu bokkut gi sant gi yàlla digale la kon safar gi tàmbali na di weeru mbégte ni ko ñëpp waxee di weeru sant di weeru bernde bégte yi bégale ñu ngi ñaan ci barki Serigne Touba yàlla na sunu borom defal ndimbalam ak yërmandeem ba ni ñu yéene jëf ci màggal gi ñu def ci lu kawe suñu njort Cité Avion nag xalaat bi ñu ci am ak mbébét bi ak yéene bi mooy ñu dem ba nga xamante ne lépp day nekk benn maanaam dem ba nga xamante ne leen fi def daara joo xamante ne nii ñëpp dinañ ci mën a indi seen njaboot nu fay jàng dem ba nga xamante ni dinañ fi mën a am kër goo xamante ne nii daayira lañ koy def ñun ñëpp ñu bokk ko dem ba nga xamante ne am bés boo xam ne dañ koy taxawal ñun ñëpp bokk ko mu doon bésu sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ñun ñëpp koy bokk mu doon lenn waaw ndax li ñu itteel rek mooy ñun ñëpp ñu nekk benn képp ni ko sëñ Jaañ mi waxee léegi birig moom maanaam bu tegaloo day jàppante te jàppante googu noonu rek moo ñu war nekk benn nen doon wennewu say comme ni ko ak suñu Moodu Karaay day waxee nan àndandoo doon wennewu say takk ko ci ak buum jox ko njukkalee ko ngir jëfam ci ñun dafa rëy a rëy ba yaawi ko kon waa télé bi def déplacement te bu la neexoon ngeen oonu ñu ñëw leen barki Sëñ Tuubaa ngeen def déplacement ñëw fekk si ñu defal ni ko gratuitement loolee it ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax ni ko ñëpp ñaanee ñu ngi ñaan balaa déwén xam gars yi dana bu déwénee waaye balaa déwén ngeen yokk ba yëg ko saa ku baax dafa wax ne Sëñ Tuubaa moom dafa am pay daf koo wax Sëñ Tuubaa waxi Sëñ Tuubaa la moo ne ñemeewu ma bor dama am fay ku ma lebal ker ma fay la guddi foo toog ker la nee na ku ma defal loo mën ma defal la loo mënul ku ma defal loo mënul ma defal la loola jomb Serigne Saliou nanu yàlla sunu borom soo doxee jëm ci moom day daw jëm ci yow soo dawee jëm ci moom da lay këf kon dimbal li nu Serigne bi dimbali comme ni mu ko waxee ñu doon ay ndaw doon ay tuut tànk ndax day ñun boo ñu gisee ñuy dem da ngay defee ne ay mag lan te ay xale yu tuuti lan waaye doon ay tuut tànk suñu borom dimbali ñu boole ñoog Serigne bi def ni nii nu def nga xam ne ñaari ittee lan am liggéey ak jaamu yàlla
doo dem fenn gis ñu fa lu dul ci sëriñ bi. kon loolu ñu ngi ci sant sëriñ bi bu baax di ci sant suñuy waajur yi ñu ci nàmpatal ba tey jii nii lépp ak cant lay doon ci ñun. kon soxna Ndioufa ñu ngi lay sant bu baax di sant ki nga àndal di sant suñu caméraman bu baax bi di sant jeudiñ ca Zikrullah sëñ Mbay ba ak mbokki taalibe yëpp sëñ Xaadim Diagne jëwriñ Pape Sarr ak sëñ Mbay ak soxna yi fi teew yëpp ñu ngi leen di sant di ñaan yàlla suñu borom may wér ndax lépp ci wér la aju. nit ki moom boo wéree rek suñu borom may na la maanaam kattan goo xamante ne nii maanaam danga kaa war a sant saa su nekk gannaaw wér gi nag mu may ñu doolay poos ba lin suñu yéene ci màggal gii ndax sëriñ bi defe ne ku ci feeñ dootoo nëbbu gaañi sëriñ Saaliw nee na fu ñaar nekk nee na màggal gi kii di ko fonk nee na kii du ko fonk donte ñoo bokk ndey ak baay nee na ki koy fonk saa su nekk day gis ki ko dul fonk day gis li mu koy rawee barki sëriñ Tuubaa ak cant comme li ma ko waxee sànq maa ngi tuub sax si guddal gi ak cant soo koy def dañuy defe tànk demoo ba mel ni ku dof man nit ñi naan kii dafa dof day yàq cantagoo barki Serigne Touba ndax Serigne Saliou xamal nañu ne tànk demuñu bay beggi maanaam suur ba jal ay xéewal ndawal li jal ko di ko tuur santaguñ waaw loolu nag boo ko waxee koo xamante ne xelam lay utiliser yëfi yàlla xel da koo dajut kon ñu ngi leen di sant bu baax di wàcce foofu suñu ay kàddu di ñaan ci barki Serigne Touba ak xaside yi leen bëgg ak yéene ko yàlla nañ ci dajeeg tawfeexu Serigne bi barkeb Serigne Saliou jërë ngeen jëf. macha allah kàddu yi rafet na li nga fi wax moom macha allah yal nañu yàlla may dégg ak topp te gën nga ñoo leeralaat tamit lu bëri loo xam ne wax dëgg yàlla lëntoon na suñu bopp te leer na ñuy kontaan nag bu baax ci daje bi di leen remercier bu baax ndax jot amul te ku ci nekk da nga liggéeyoon wàcc war a noppalu ñëw teew fi. donc amuñu seen fay di ñaan yàlla suñu borom waajtaay wi ngeen di wàcc suñu borom ngeen yegg ci jàmm ak salaam te lépp lu ci waaye bëgg mbaa nga namm ko ci rek suñu borom nangul la ko ci barke borom màggal gi di Serigne Touba. donc kon kontaan nañ bu baax tamit di rafetluwaat bu baax rek teewaay bi te it wax leen ni ñun rëccuwuñu ko ñëw bi fii du lu ñu rëccu kontaante lañ ci jële ndax xam nañ ne wax dëgg yàlla mënoon nañu dem feneen de. waaye duñu ko def waaw ndax comme ci weeru safar lañu ne ngeen soxla dañuy ànd ak yéen safar gi ba mu jeex tàkk incha allah donc may jox Cheikh Tidiane moom tamit mu sànni si ay kàddu. mais comme ni ma koy waxee rek sénégalais waxee tali dafa métti te dañ yomba wax lan moo tax ñii bi ñuy wax ci sëñ Touba di waxul te ñun ñëpp xam nañ ne sëñ Touba ngëneel la fu ñu gis barke rek dañ siy bëgg a dugal suñu kàddu jëwrin bële daa am lu mu wax mu am solo mu ne. vraiment cité avion liñ booloo ñëw def benn safar loolu xam nga lu tax ma kontaan si sam papa moom waxoon ne mu ne bés boo fekkee nit ñi di def association wala ñuy def kuréel ñu ne la diw kaay bokk boo nee bokk ma jógal nga taxaw boo taxawee di nga gis sa bopp nga taxaw de mais yëgal ne yaa ngi arrière parce que dégg naa ab xadiisu yonent bi ne mbooloo moom mooy yërmande te loolu lu am solo la léegi am kon yàlla na ngeen sax ci loolu. beneen affaire bi muy souvent yéen da ngeen ñaanal Jama TV ngeen ne yàlla na jëm kanam ñun ñu ñaanal leen ne yàlla ngeen jëm kanam mais liggéeyal suñ Touba am na ñoo xam ne ay dof lañ yu mel ni man dañ jàpp ne comme boo liggéeyee tey ngir sëñ Touba ëllëg buñ la gisul ak étage yàlla nangu ko wala sëñ Touba nangu ko liggéeyal sëñ Touba mu nangu lenn kese la mooy yow mi nga xamante ne murit nga liggéeyal sëñ Touba bu dëwënee donte ci maanaam néegu ñax nga fanaan xoolal ndax sax nga ci dëgg boobu ci nga sax moo lay ubbil buntu àdduna ak alaaxira loolu lay ñaan bu nangu nga wax sànq nga ne xaw ma la in shakartum la azidanakum loolu nañ ma baal mais ab dof moom ma ko njëkk a jàngal ci marché ñu tase mu ne ma yow da nga ëppal ñu comme daf ma yaboon mu wax ma loolu noonu te man comme jàngu ma téye ko mu continuer ne ma si booy dem Touba na la xaadim gàttandu ma dem laajti ko après bi ma ko waaj firile mu ne mooy que ni daal fexeel ba booy dem Touba na sëñ Touba nekk ci yow kon yàlla na sëñ Touba nekk ci ñun ñëpp li may daanalee mooy soxna si yéen a yor mbir mi d'une part benn sëriñ walaal azim moo ma ko expliqué dafa tëdd ba guddi sëñ Touba ne sëñ Touba mu gis sëñ Touba ci ay génte mu jox ko 7 mètres pelkaar ne ko
teel daa bi di bind ba 7 mètres yi bëgg a jeex sëñ Touba ne ko mbir mi nag fi mu toll leen la déglu lim lay wax mu ne waaw. laataa sëñ Touba di jël si kàddu bi di wax rek jabaram ne ko nijaay te comme génte la woon jox ma dépense man affaire bi yëm ma ne waaw après waa ji nee na dina fase jabaram ndax xam-xam bi ko sëñ Touba bëggoon jox ci gént sama raka bu am 13 ans moo ma ko firil mu ne ma yow daal yaa def ma ne ko loolu lan la signifié mu ne ma sëñ Touba da ko doon jàngal ne àdduna joxe dépense fi nañ fonk jigéen ñi kon safar bi bu loon ko xeeb joxe nit mu lekk vraiment caabi texe la ngeen baal ma lu si gàtt daal ci man la lu si dëng ci man la lu si jekk ci yàlla la ak barke sëñ Touba yal nañu yàlla may jàmm merci beaucoup bu baax a baax. macha allah li nga indi nee naa la ñàkk la boole ci plateau wóorul ndax li ngeen koy gis nii benn côté dafa am côté sëriñ bu laaxum am na lu nekk ci moom loo xam ne bu waxee rek ngeen xam ne am na lu nekk ci moom lu dul journaliste donc mais nag côté li ngay wax moom incha allah dina bëri bernde yi mu ngi waxawaale boppam ndax moom fu mu dem bernde lay wër donc ñu ngi kontaan bu baax si sa teewaay aussi si émission bi à chaque fois nii la moom day ñëw te da ciy indi ay xalaat yu rafet may kontaan bu baax di la wax ni Dio bi yàlla na ko yàlla gën a jëmale kanam donc lépp loo bëgg rek yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal ci barke safar gi donc di ñaanal kenn koo xam ne kenn la ci ñun muy suñu DG suñ leen waxee ne moo jàkkaarloo ak ñun di ñu filmer c'est parce que bu amul ku ñëw moom mooy summeeku ñëw ci terrain bi kon ñaanal leen ko bu baax waaw donc xam nga li yombul sa directeur ñëw taxaw di la filmer loolu lu rëy la pour wan ne du nit ku rëy du nit koo xam ne dafa yenu àdduna ba mu ëpp donc comme niñ ko ñaanee rek ci sa télé bi yaa xam loo bëgg yàlla na la ko suñu borom defal parce que li mu def nii taxaw ci kilifa ba émission bi jeex tooguloo amuñu fayam munoon na ne mënumaa ñëw kenn mënul ñëw kenn du ñëw kon it dañuy toog donc kon ñu ngi koy ñaanal fu mu bëgg télé bi àgg fa rek yàlla na ko fa suñu borom àggal donc yàlla may ko li mu bëgg moo ko xam donc ñuy tàggatoo rek di joxe beneen émission boo xamante ne incha allah dinañ koy def parce que dañuy wër rek fépp foo xamante ne rek nit ñi soxla nañu fa rek lii suñu itte mooy ñu dem teew fa waxtaan ak askan wi waxtaan ak nit ñi joxe suñuy thème génne ci ay xalaat yu rafet nit ñi mën ko dégg loolu rek moo ñu tax a jóg kon ñi ngi kontaan bu baax di ñaan rek suñu borom émission bi yàlla def mu gën a am dégg ak topp te nit ñi bëgg ko donc ñoo ngi tàggatoo ba beneen yoon incha allahu rabbi jërë ngeen jëf ahousu billahi mina sheytaani rajim wa in u'iizuha bika suriyata mina sheytaani rajim rabbi ahousu bika min amasaati shayatin wa ahousu bika rabbi yahduruun bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man za allasi yasfawna la bisni yàlla ma bayna aydihim wa khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wala yuhdifuhuma wa al azim allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi qad jaraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadri ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu al-malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi-idhni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri bismillahir rahmanir rahim li-ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i was-sayfi falya'budu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min khawfin inna a'taynaaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri haasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil 'uqad wa min sharri haasidin izaa hasad bismillahir rahmanir rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil khannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas waftah lanaa kulla baabin kunta faatihahu lis-saalihiina minal khayraati ya Allaahu tawil lanaa umranaa sahhil lanaa badanaa wa hab lanaa rushdan wa tawfiiqan ya Allaahu bi hurmati allahumma salli alaa sayyidinaa muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim
wajal asi lam daahu jalibatan ila liman wal islam wal ihsan wal asad daimata farij bi rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ay suquraat aw kutibat aw nusirat ilayha abadan amin ya rabbal alamin wajalha mimma tadana bi ruhin wal widan bi janam wi dum taqon wajalha min habbi suri ilayka li alayhi salatu wassalam بسر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.